del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer. asalaamaaleykum mbokki internet Feeling Dakar ñu ngi leen di nuyoo di leen safoo seen doom seen xarit Ndakaaru tey muy indi leen champion boo xamante ni kenn du tudd làmb que du ko tudd champion boo xamante ni boo nee parcelle rek say xel day dem si moom rawatina parcelle mbooloo parcelle mbooloo nag boo leen ko déggee mooy ñoom Moussa Dioum ñoom Franc tey ñu invité champion boo xamante ni mooy Zeum champion Zeum ñu ngi lay béggee di la safoo waa Feeling Dakar. waaw maa ngi siyaar bu baax Ndakaaru ginnaaw ma sant yàlla julli sant bi sant sama ñaari waajur sant sama sëñ Mamour Mbacke maa ngi siyaar ñëpp xam nga waaw maa ngi nii xam nga benn xale laa rek nekk si làmb di jaayante daal. parce que man yàlla moo dogal man sama début làmb dafa metti parce que dama commencé bëre ñëpp ni mënul nekk mbër. yàlla dogal sama yaay làmb da ko bëgg da ko dund. waaw man mère bi dafa dund làmb. yàlla moo tax moo ma gën a poussé si affaire u bëre parce que man soo ma xoolee ma xam ni man yoruma woon sax jabu mbër wala yoruma yaramu mbër. effectivement mais sama jom ak sama fula moo may tey. foo tuddee Zeum foo tuddee mbëri parcelle da nga siy boole. dëgg la waaw yàlla def na loolu. yow doo ma bàyyi. ma wax leneen loo xam ne mooy loolu parce que fekk nga ma aslem. dëgg la Mbappatu Doudou Bakar Sarr. parcelle Mbapat yi fi tegu yëpp. yi jël naa ko yi finaalu naa ko. dëgg la waaw. tey ñu deseen di tey lis loolu ngay wax sa yaay nga yow sa yaay dafa bëgg làmb ba pare gis nga àdduna lu waaye di dugg rek waajur yi buñ si nangoo rek tey mën naa barkeel rawatina nga naan yow sa yaay dafa bëgg làmb ba yow boo dee bëree sax lépp lu mu am da ko siy def yow tey boo doon wax maanaam sa yaay nan lay dunde yow sa làmb bu taxawee nan la ko war a dunde moom. waaw parce que man sama yaay parce que man bëri bi may bëree autant ay ree la ko defoon. parce que man bu may fàttali ko sama première mbapat bu ma demee bëre ji. dan ma daan mais ban ma daanee ñi ma àndaloon sax dan ma doon ree. parce que tellement que ni ma mel. ñoom xalaatu ni kii est-ce que réellement mbër la quoi. xam nga loolu moo. nee na nag jaay taar nga gars yi. waaw waaw da màcc tuñ di def say. non Sénégal moo demee noonu. man yàlla moo bindee nii man noonu laa mel. dëgg la man suñu yaay lañ ko jëlee quoi ñun solu. suñu yaay lañ ko jëlee moom mënul ñàkk man sama yaay su ma toogee benn jour solu ma sama yëre yu baax sax dañuy gis muy kara Zeum yow la moo dal def solu affaire yooyu baat sëñ Fallou yombul quoi. dëgg la yombul mais gars yi su nee Zeum jaaytaar la jaaytaar boo xam ne soo ko fekkee entraînement mu jëlee la fa soo ko fekkee lamb doo ko daan yooyu jaaytaaram na nga koy dute quoi. waaw loolu la gars yi di wax ba tey ñu desee ni foofu nga xamante ni mooy écurie Moussa Dioum muy parcelle mbooloo yéen ngeen nekk fa di champion yoo xamante ni ku nekk xam na leen si làmb boo leen bëree mu neex boo leen touché mu neex boo leen feccee mu neex tey ñu gis loolu moom ay jafe-jafe yoo xamante ni yéen déggatul leen fenn déggatul écurie Moussa Dioum ku dul Franc mbër rek lañ siy dégg pour l'instant nii moom muy toj mbapat yeeg yooyu tey boo doon wax yow si écurie Moussa Dioum parcelle mbooloo boobu lan nga nu si war a mën a wax yow. waaw écurie Moussa Dioum dañ nekk ay xale dañ fa nekkoon ak suñuy grand dem ba xam ni loolu dara du sotti ñoom ñu quitté dem baa ñu fa ñunu booy neen ñoo fa nekk ku si mel ni personne moom day taxaw écurie bi da siy jàpp waaw moom bàyyiwul dara donc mu ngi si écurie bi mais teewul ñëpp la yemale paa bu baax paa bu ñàkki ñaan yemale ñëpp amul kenn ku muy xaaj ak seen écurie bi bëri na ay mbër maa ngi fa Zeum Franc Chèvre mi ngi fa Oninga mi ngi fa Moussa Dioum 2 mi ngi fa bëri na ay Yapsa ay Boka bëri na ay booy yi fa ne boo yoo xam ni booy yi tàng jër yoo xam ni kenn mënu leen yóbbu fenn waaw booy yi tàng jëriñ écurie parcelle mbooloo daanaka ñun ñoo fa nekk léegi amul benn grand boo xam ni rax nga nu parce que grand yi ñoom quitté nañ bàyyi ñu écurie ba waaw ñun ñoo fa nekk di góorgóorlu waaw mais mu mel ni buñ déggee nga naan grand yi quitté nañ daa mel ni da nga ni Moussa Dioum dafa bàyyi làmb ndax ku wax parcelle mbooloo da naan Moussa Dioum moo doonoon tête de file bi waaw kay gisatuñu Moussa Dioum mu bëree non Moussa Dioum mi ngi fi kon léegi kan moo nekk si écurie bi kan mooy tête de file maanaam koo leen mën a jiital pour ngeen defaraat seen écurie comme yeneen écurie yu mel ni ay Rogue Énergie ay Dóor Dóoraat et cetera yooyu écurie waaw dëgg la xam nga nit ki dañuy waxtaan rek te yàlla tax Moussa Dioum mi ngi fi moom ak nu mu mënti demee rek daanaka ñëwatul sax écurie ba mais moo fa ne sa comprendre nga ñëwatul ci écurie waaw moom ñëwatul moom raar na non bàyyiwul mais moom moo fa nekk
moom mooy sunu njiit. mais ku ñëwatul moom daa mel ni bàyyi moo gën a jege di. pourtant bàyyiwul mais pourtant moo fa nekk. mooy sunu njiit te moom rek la ñuy jiital quoi. moom la ñuy jiital moo fa nekk ba balaa yàlla def li gën waaye ñun daal ñu ngi sunu ruxu di góorgóorlu ku ñu xam ne ñi ngi entraîné ñi ngi def lépp lu mu war. waaw duñ toog bés boo xam ne entraîné nu lundi ba vendredi 2 séances la ñuy def te amuñu combat amuñu dara. te làmb ji mi ngi sooxe fu mu toll nii. waaw bu nee làmb ji mi ngi sooxe mu mel ni tey dañuy desandiwaat foofu si équipe bi ba tey. xam nga Moussa Dioum ñëwatul. bu li nga wax Moussa Dioum gisatoo leen ko. mais léegi lan moo tax mënoo leen a waxtaan seen biir ménagères yeeg yëpp ngeen xool ki nga xamante ni moom la fi yàlla tegugum pour l'instant muy Franc. moom ñëpp xam nañ ko si mbappat yi ak arène bi. ngeen mën a waxtaan diisoo si loolu noonu. ngeen xool ko leen teg jiital ko. muy seen tëdd fit. waaw man de benn affaire laa lay xamante ne mooy soxoruma. ñun ñëpp dañ déclenché nekk Parcelles. Franc si ko yàlla jiitalee. moo fi nekk si yàlla ne moo fi nekk. dëgg la yaa ngi dégg man zëm de laa wax man soxoruma yàlla ne Franc moo fi nekk moom moo fi nekk yaa ngi dégg Moussa Dioum nag comme que moom suñu papa la suñu grand la te moom bàyyiwul làmb mi ngi si làmb ba léegi mënuñu ko teggi di teg keneen isa comprendre nga noonu la demee quoi mais du dara mais si yàlla dogalee Franc ñu ni Franc moo nekk si écurie bi tam dañuy nangu ni Franc moo nekk si écurie bi man du ma bañ lool de. pour l'instant nii moo fi nekk. man du ma bañ loolu ndax toog mbappat yi. mi ngi bëree arène. léegi bu ñu jugee si loolu. dañuy waxtaan kan mooy Zeum. ak Zeum fan la débuté si làmb. ak lan moo tax mu dugg ci làmb. ba am ambition wu làmb. waaw Zeum benn xale la bu nekkoon Parcelles juste man dama doon jàng après xam nga rek ma bàyyi jàng paa bi jël ma yóbbu Mauritanie sànni ma fa ma def ay yées après ma ñibbisee si laa gis copain moo doon àndal bu naan nunduxu muy bëree. ma ànd ak moom si ay mbapat di ko toogal ay cumukaay jàppal ba ay ñoom Moussa Dioum de ñooñ fu mu dugg naa fa ndax làmb. waaw sama yaay moo doon topp. naa ma yow ñii ngay àndal sama yaay si gars yi la njëkkee gis nit ku rëy. ku si mel ni ay ñoom Gaal Ndiaye dañ ma doon poussé pour ma dugg si làmb xam nga gaal moomu njëkk ngeen mu yóbbu mu mbabat. ñu daan ma mu ñëw ni ma booy di nga nekk champion góorgóorlu rek ndeysaan ak sama benn sëriñ bu naan Abdou Ñing moom it daf ma doon poussé. mais làmb ji ma njëkk jël Parcelles. ñi gën a të Parcelles maa leen daan. mooy ñaan Billy ak Abdou Diop ñoo ñëw mënoon Parcelles suñu génération kenn mënu leen woon daan benn jour laa leen boole daan leen ñoom ñëpp. jël làmb ji. si laa commencé ñëw nag waaw wane sama bopp waaw loolu moom ma dugal si làmb maanaam. ak Moussa Dioum 2 tamit daf ma doon poussé entraîner booy di nga nekk mbër yàlla baax na. may góorgóorlu daal. parce que man gars yi mooy loolu am na ñii dañ doon wax du nekk mbër ñii dinaa ma mën nga nekk mbër. mais man maa ngi gëm li ma gëm rek xam nga kon ne samay entraînement si gars yi toogee sax man ma dem dimanche sax dama ko doon entraîné. waaw surtout entraînement boobu gars yi nee nañ da nga bëgg entraînement surtout di ngi dégg naa di ñu Parcelles yëpp maa bal nga. non moom gars yi toll gars yi ñoo mën man moom damay taxale rek waaw. damay taxale rek di yéeg ay tir mooy loolu mais gars yi ñoo mën. non champion ba foofu dégg naa moom surtout saal da ngay entraîné ba mu jeex. ba pare da ngay teel a tëdd tamit. waaw surtout teel a tëdd bi ndax jàpp am na benn jour ma jaar sa buntu gaale di la laajte. ay 9h yooyu. ñu ni ma sa waay tëdd na. waaw habitude la nag habitude la du question comme man mënoon naa def ni gars yi di doxi habitude la bu ma nekkee xale quoi mënu ma xoole ba yenn heures yi si ma yeewoon may feebar. waaw habitude la loolu moom dafa nekk si man. moo tax man mënuma gars yi dem di liggéey guddi sax mais man mënuma loolu. man du ma liggéey guddi. man liggéey matinal rek laay liggéey. waaw soo ma wooyee matinal ma ñëw joobal après ñibbisi mais si weesoo timis non du ma génnaat sama gaal la. noonu laa mel. mais nga jógee si mbapal yooyu ñun la sa premier combat arène tey jox nañ la avance bi la ñëkk a jox yow jour boobu nan nga ko dundee. waaw parce que sama premier combat boobu maa ngi jógee waalo période tabaski. ma bëree fa benn mbapat daan ñibbisi si lendemain bi. du ma ko fàtte ku mel ni grand Mor ak Gora Tall ñëw suñu kër dan ma bett sax parce que mus foogee moo ko xalaatuma ko. ñu ñëw rek indi 50 000. du ma ko fàtte mu ko. 50 000 lañ indi jox ma ko waa fekk sama papa mi ngi fa sama yaay mi ngi fa. ma yëkkati 20 000 jox mère bi. yëkkati 10 000 jox paa bi. waaw comprendre nga. ni leen bëri dóor laay bëri de sama yaay ni ma yàlla baax na di nga am dara incha allah. xaw ma adversaire bi te 30 000 laa rey fële mu des 20 000. ma jël 10 000 bi
il est ko man xalaatuma maaraade. si ma dem jënd si ay pigeon ñëw teggaale quoi nice am problème. di yar waaw di yar quoi daaj sama kaaf. mais génne yow pare nga de. waaw ba mujj yi non gars yi ñoo ma song pour man lépp entraînement la rek gars yi song ma ne ma yow booy lambu arène nga war a bëre xaw ma adversaire bi man juste jour boobu maa ngi bëree ak Ablaye Diop numéro 2 bu Yoff te muy ànd ak Malick Niang. Ablaye Diop bu Yoff. Ablaye Diop. bu ñoom Malick bu ñoom Malick Niang sa premier combat moom laa bëreel. Ablaye Diop ba mu dugg see pour man mooy bëre grand combat bi. Ablaye Diop bu Yoff waaw bu Yoff dama jàpp ni mooy bëre grand combat bi gabarit bi ak nu mu toll. du sama adversaire quoi. léegi mu ñëw ba sama cumukaay saaga ma ne waaye nu mu demee nii kii gars yi ni ma xaaral ma laajte booy ma àndaloon lamp dem laajte ñu ko mooy adversaire u boobu ma premier combat ak bëre bi ni mu toll maa ngi pression boo xam ni du ma la fen dama lay wax dëgg waa te yàlla tax. waaw maa ngi maanaam man kii parce que yaa ngi ma ni non man gi bëri ñoom yandaa contact di leen daan war na mën daan kii quoi garaawul amul problème loolu maa ngi def loolu sama xel tout le temps. léegi ñi si ginnaaw ñi ngi nekk di wax zëm waru woon jël kii man comprendre ma sama rakk bi ban ma woowee ma war a dugg si géew bëree sama rakk bi moo ma jëb saa rek woo ma ne ma zëm billaa wallaa kii yaa ko mën jour instant boobu dama naroon tuur xewal mais dama ni man si ma jooyee sama doole kattan day wàññeeku mais xoolaatuma ko ma avancé rek dem si géew bi ñu bëre bu métti ma jàpp ko daan ko waaw. muy sa premier combat mooy sama premier combat. yow ñaata combat arène nga def. def naa 7 combats. 7 combats yooyu yéen mbër nga daan. Ablaye Diop bu Yoff laa daan. Jéelaane Pouy numéro 2. Jéelaane Pouy. waaw Mbaye Dragon. Mbaye Dragon. daan Cheikh Bendia daan Cheikh Bendia bëri Petit Niang daan ko gars yi xam rek arbitre di juumloo ma. Petit Niang waaw Petit Niang te combat bu métti lañ bëree. combat bu métti Petit Niang dafa mën a bëri. Petit Niang ba mu jëlee combat bi waa ko ñoom dañ ko doon dab naa ko dellool avance bi. barke sëñ Fallou. ko dellool avance bi kii mu la mën fopp mais li yàlla def ma jóge si Petit Niang bëreeg caatu Colobane. caatu Colobane waaw caatu Colobane. waaw ba mu jógee si caatu Colobane si laa bëreeg mot séeréer. yee doom day sa combat ak mot séeréer nag ñu taxaw foofu yow sa combat ak mot séeréer sonn nga. waaw combat champion la mën na bëre mën na xeex. sama combat yëpp combat boobu moo si gën a metti. que dégg naa sax bi nga ñibbee doom day. waaw foo bës mu nee. waaw non man moom baaxul. man du ma yàq victoire jaamur ndaanaan la champion la. te dégg naa dalaa duma daan la. non duma ma nag. non gars yi neen dalaa duma daan la. que champion la daa mën a xeex. xanaa xama musuma xeex si làmb combat boobu rek laa mus a taxaw dóor ndey yaare. man arbitre day sifflé mooy yor la kirtim su ma la jàppee rek ñibbi nga. waaw loolu la gars yi wax. yàlla dimbal na ma si loolu. mais jour combat mu séeréer rek laa taxaw dóorante ay arrêt xeex. mais man musuma taxaw di dóorante kër non man maa ngi xool nu mu lay yootee parce que sama papa Tafa Gueye sax dama koy déglu. waaw dama koy déglu si ay kàddoom. ni mbër xeex pour wut buntu la man dama lay jam kuur rek daw jàpp la man na nga daanu rek ma ñibbi quoi coono jib. mais sa combat boobu nga jàkkaarloo ku mel ni mut séeréer. waaw mu mën a bagaar mën a bëre mën a xeex. yow maanaam combat boobu noo ko dundee. non maanaam mu séeréer xaw ma woon moom xamuma. man xam naa ko parce que seetaan naa ay combat am. champion la. waaw man ba may seetaan combat man bëri gu ma sax arène. mbër la xaw ma ko. yàlla dogal ñu woo ma ni ma yàgg mot séeréer rek ma leen avance bi bu mu fanaan na ñëw parce que man dama yàgg rêvé bëri ak ñooñu. dama doon dem stade nii boobu maa ngi bëri mbapat dem stade toog gis leen ñuy bëre sama xol day sedd. ba si Petit Niang seetaan naa ko te boobu bëri gu ma arène sax. Petit Niang waaw ma faral ko si làmb ji. xoolal yàlla dogal ñu dem ba tournée di bëre man ak moom. maa ngi toog ak sama benn gaan maa ngi ko ndaamali am na càjje kii xoolal at ba sa topp lañ bëree man ak moom. waaw at ba sa topp lañ bëree man ak moom. moo tax gis nga àdduna lépp rek teraanga la. àdduna lépp teraanga la moo tax sax du dama naan gaay làmb ji jeexul nan góorgóorlu xam nga bëre te yàlla tax. parce que man xaw ma lu dul làmb. parce que gars yi dugal nañ ko sama xol ba pare mënatul dañ. ndax man gars yi def nañ làmb sama xol ba pare. mais nga nekk si écurie bu mag xam nga bu nee parcelle mbooloo ak tamit parcelle 1 ba 26 ñëpp de ay mbër. rawatina Rock Énergie nekk fa. maanaam écurie yu bari nekk fa. kon yow làmb faaw mu nekk sa yaram. waaw faaw làmb nekk sa yaram. billaahi buñ jugee ci loolu tamit dañuy desandi ba tey yow maanaam yow sa digganteeg Mor Séeréer
bi la Mour Séeréer daanee ba pare ba nga ñibbi yow lan nga wax say mbokk. non dama am lu ma metti quoi parce que dama ni tëdd rek maire bi ni ma yow combat bi yaa ko waroon daan waaw loolu ma gën a siisloo ma jooy nag parce que sama yaay moom jàpp na ni moom ñëpp maa leen mën man dama doon dem contact sax sama yaay moom mooy indi siwo ndox ñëw tegal ko mbëri pour ñuy naan saa dégg naa dafa bëgg sama yaay maa ngi fàttaliku maa ngi gën a nekk xale Tyson ba mu dóoree Moustapha Gueye si bët bi ba bët bi neewi nii sama yaay jooy métti la doon jooy sama yaay waaw maire dafa dund làmb da ko bëgg waaw man si ma génni nii si ma ñëwee sax damay expliquer mbër bi moo daan ak kii loolu yombul quoi amour la waaw sama yaay dafa bëgg làmb rawatina loolu sa doom di si bëre waaw damay tëdd nii sax heure entraînement jot si may nelaw moo may yee ni ma heure bi jot na mu ni bëri takk daal liy dem waaw moo tax maire bi moo tax ma gën a bëgg entraînement mais pour l'instant nii gis nga ñu ngi gis ni làmb tamit dafa xaw a sooxe tey gisatul benn mbër bëre tey mu mel ni corona moo ko fi jëlee mais am na ay làmb yu bëri yu taxaw làmb yu bëri taxaw na presque VIP ni ñu bëree bëri am nañ si combat mais tey bu ma la doon laaj tey si VIP yi comme ku mel ni Ama Baldé ak Modou Lo muy làmb joo xamante ni àddunaa koy xaar làmb joo xamante ni dañoo ne garab yàgg si kaw lay fekkante tey Ama Baldé jël Modou Lo ñu bëri woon mbappat nag Modou daat koy daan tey làmb di dox ba Ama war a bëreeg Modou Lo tey boo nu doon jàngatal loolu tey loolu si wax waaw non làmb noonu lay tëddee nag chaque fois làmb noonu lay tëddee ku ne woon Balla Gaye na dem ba bëri Yékini doo ko gëm noonu la demee rek waaw ku ne woon Lac de Guiers na dem bu bëri Yékini doo ko gëm noonu lay demee rek mais yàlla baax na de toute façon daal ñi ngi ñaan affaire yi ibbi xam nga si jàmm yàlla may ñëpp jàpp corona bi jóge fi ñu am combat yi neex parce que man nag bëgg naa combat sama yaram yi nga xasan parce que damay entraîner chaque jour man xawruma saison bu tëj xaaluma tabaski xawluma dara man chaque jour damay entraîner. non si loolu noonu gis naa ni promoteurs yi xanaa ñoom ñi ngi woo sa manager waaw ñi ngi contacter manager bi di ko wax ay combat mais dama bëgg combat bu baax bu saf boo xam ne adversaire boo xam ni ñëpp moom lañuy tudd comprendre nga ku mel ni ñan comme waaw xam nga soo nekkee fii di tudd tur gars yi xam nga rek dañuy yaakaar ni yow da nga leen pare soit da nga leen Lac Rose bi daa pare de Lac Rose bi Pam Ndoye xale bi daa mën a bëri ba pare loxo yi daa gaaw Pam Ndoye sama fii soo ko mujjee dóor mu daanu mais booy bi dafa mën a bëri non Jackson ko mujjee dóor mu daanu ba pare mbëri bi nga xamante ni ku dugg Thiès moom faaw nga waxtaane ko yàlla muy rakk Modou Anta bi laay goote laay dafa mën a bëri ku dem Thiès moom gëm gars yi nee na doo fa yóbbaale victoire mais Pam Ndoye da ko fa fekk daan ko n'est-ce pas waaw Pam da ko faa fekk mais bëri bu métti moom muy ñëw Ndakaaru tamit di daan waaw sa combat Pam kii laay goote tamit àdduna war nañ ko non combat dàq ko combat du ko dàq ka laay champion la bi soo tëggee loolu di nga gis lu doy waar si àddina waaw nga gis zëm boo xam ni yow dina lay yéem yow zëm bi nga xamoon HLM di nga gis zëm bu la gën a yéem laay goote de kenn du ko fekk Thiès ba daan ko xanaa Pam Ndoye mais day mbër moo xamante ni dafa mën a bëri ba pare dafa mën tànk bëri tànk que yéen ñaar da ngeen a bokki bëri non ñun mën nañ lépp ñun dañuy bëri loxo di bëri tànk foo jàpp rek dañuy bëri waaw sa combat ak looy goote kon ñu ngi koy wax gars yi ñu taxawal ko waaw mooy yoon ku ko taxawal lu neex zëm ak laay goote loolu làmb la kon ñu ngi koy daagaan Sidi Diakhaté mi nga xamante ni mooy borom Thiès kon na tëgg loolu mu neex bu ñu jógee sool ñu laaj la artiste bi taxawaat muy Boy Niang Tapha Tine yow tey boo ñu si doon wax tey lan nga ñu siy wax waaw non ñaari loolu moom combat la moom loolu combat bu doy waar la. combat la de takk sirip daa ñëw ak retour de. non combat la ba pare xam rek yow yaa ma gën a xam combat la de. combat la de. combat la Boy Niang tamit dafa jógee si defet la de guerre daan ko xam nga Tapha Tine instant yi nii mooy loolu. yaramam day xasan de. combat la de. combat la. lamb ju neex la. waaw bool yi dañ mer fu mu toll nii. bool yi dañoo mer ñu jógee loolu Balla Gaye Bombardier taxaw. waaw. ku nekk xam nga ni jotoon nañoo bëre. waaw jotoon nañu bëre ñii naan Balla daa feebar ñii naan feebarul. ñii naan daa gàddaay ñii naan gàddaayul Bombardier ñëw daan ko. tey làmb jooju taxawaat tey boo ñu si doon wax yow lan nga ni si war a wax. non Balla moom instant bi moom su ma waxee te yàlla tax rek. que dafa jël seen mbër mi daan ko de. dafa jël seen mbër mi ngeen yaakaar yéen waa Parcelles yëpp duma ko daan ko. bàyyi suñu papa bàyyi ko mu nekk si jàmm bàyyi suñu papa mais yàlla baax na daal. mais waaw làmb ju rëy la. waaw te yàlla na si yàlla def jàmm man lu may ñaan yàlla rek mooy làmb ji ibbi
waaw parce que man bëgg naa bëri te na mun naa ko trop xam nga. ñu ngi dégg suñu papa Gaston Mbengue mu ngi naan mi ngi koy waxee 2STV mi ngi naan làmb ji est-ce que duñ àgg ba si 8 kilos. est-ce que loolu mën naa nekk. am na ñoo xam ne 8 kilos arrangé wu leen parce que am na ñoo xam ne tey tous moo leen dugal si làmb. am na ñoo xam ne ambiance moo leen dugal si làmb. am na ñoo xam ne bëre ba leen fay indi. ku nekk ak lu la fay indi des fois nga gis ku ñëw seetaan si te yow ay mbërëm bëriwuñu. mais loolu soo ko bëggee def 8 kilos. doo gars yi day métti gars yi télé bi arrangé wu leen. toog si télé nii seetaan làmb nii. ay ree la def gars yi waaw wala tuus bi fii. daw dëkkoonteeg sa adversaire fii yuuxu. première chose rek mooy nga tuus ba pare defar ngeem lu mu baax simmeeku. nga daw supporter yuuxu loolu dafa fees loolu dafa neex. non loolu dafa bari surtout nga pare nekk si état bu futteeku ba daw ba 100 mètres. waaw supporter yuuxu ba yooyu gars yi nu koy namm daal. loolooy ambiance lamb gars yi ñu toog si télé yi tamit du yuuxu loolu dafa metti. loolooy ambiance lamb kon lamb 8 kilos pour mu am kon dina metti trop. non loolu day doon waaw peut-être ñoom mën nañ ko dékku quoi peut-être ñoom mën nañ ko dékku. parce que ñoom ay VIP la nice grawul ñoom mën nañ ko dékku mais ku si mel ni suñu genre gi nga xam ni bàyyi instant bii nii affaire yi dafa métti suñu boor. dafa koy wax te yàlla tax. waaw lamb ji moom instant dafa métti suñu boor. gars yi nee na léegi mbër yu bari léegi. dagam lamb ji daa kale léegi ay videur lan. waaw non mbër yëpp léegi ay videur lan mbër yi ñoo policiers yi ñooy jóob léegi dañ sës gars yi dañ sonn de. lamb ji ay kalaate. non lamb ji mais dina ñëwaat comme li waral loolu mooy corona. waaw corona moom ñëpp la kor. non corona bi kay sonal nañ ñëpp la kor muy ñëpp lu waaye di yëngatu rek. mais yàlla baax na lamb tijjiwaat na mu nan xale yi. ku mel ni Zëm. mën na yeneen xale yoo xamante ni saa su nekk fii nga xamante ni fii lay xewee cey li si làmb ji. nga xamante ni mooy émission boo xamante ni. àdduna bépp a nga koy xaar. ñu ànd koog waa Feeling Dakar. tey boo nu doon wax cey li si làmb ji lan nga ma siy wax. waaw non yàlla def jàmm rek affaire yi avancé xam nga yàlla bi xéwal yi ak feebar bi jóge fii xam nga lépp dox nu mu doon doxee parce que tamit yittewoo nañ ko daal parce que xam nga ak ñi génn àdduna yàlla xaare àjjana. parce que xam nga tamit temps bi métti na métti boo xam ne yow kenn du lox lépp. soo toogoon fii di ko wax doo fi jógee. mais ñi ngi yàlla ginnaaw moonu sàkk ñu ngi koy ñaan mu teggu lii lépp xam nga ñun ñu am yéene dund ba defal suñu waajur yi lu leen yéene. si barke Seydina Muhammad loolu nañu ñaan daal. mais génne ñu gis ni tey làmb ji ni mu suuxee. ak VIP yi nekk si kaw. lu mel ni ñu mel ni ay ñoom Balla Gaye ñoom Tapha Tine ñoom Boy Niang. ñoom Reug Reug ñoom Gouye Gui ñoom Ama Baldé. yéen ngeen war a dem bëreeg ñoom. ñooñu nga xamante tey buñ la fekkoon yow Zëm fëgg la ni la avance Boy Niang ngi wala avance Gouye Gui ngi wala Reug Reug yow nan nga koy doxale yow. waaw xam nga làmb dafa nekk loo xam ni étape par étape la. mais léegi amatul loolu. léegi xam nga temps bi la moo fi am léegi. sa da ngay am nijaayu promoteur. wala nga am rakku magu promoteur. wala sa mag di liggéey si promoteur bi. yow làmb da lay yomb am na mbër yoo xam ni sa weer dañuy bëre. mais ñun dañuy bëre toog lu yàgg duñ bëre. mais tey ku si mel ni man mii nga xam ni gëj naa bëre. tey avance boo ma indil na ma koy lekk. yow am nga fi du jël avance rek. am naa fi du jël avance sa waay maa gisoo rek yow. MMA la jógee de. am naa fi du jël avance ñëpp. ndax xam naa maay kan xam naa sama bopp am naa fi du jël avance ñëpp. avance Boy Niang champion yooyu. c'est que man xam nga sama problème mooy man ñëpp samay adversaire lan. dëgg la waaw man waa Parcelles rek laa fi bàyyi. mais ñëpp laay bëril ñëpp. man waa Parcelles rek laa fi bàyyi. mais mbëri dañoo dem ba mbëri dafay yàqu ay xarit la ñuy xëcc. ay xaritoo ay diw sama xarit la ka làmb ji ñi ko war a neexal yéen ngeen am moroom yoo xam ne war ngeen a bëri mbëri dañ bëri copain mbëri dañ bëri ay xarit mais man soo ma fekkee bërëbu entraînement kaay nga ànd ak man entraîné su guddee suñu promoteur bi wooyee ñu bëri. gis naa ko ku mel ni Papa kii Ama Baldé ak Reug Reug ñu ne dañoo daje si din yi ba gars yi bu dee tëgg seeni làmb sax dañuy mel ni ñoom ñaar dañuy bàyyante maayen ko loolu du neexal làmb làmb ku nekk da ngay fekk nit sa kaw yow tey buñ la fekkoon jox la avance u Lac Rose wala ñu fekk la jox la avance u Tapha Tine yow nan nga koy dundee yow loolu xamal làmb dañ ak ponkal yooyu nga xamante ni xamal làmb dañ ni étape par étape la da ngay bëreeg say morom di bëreeg say morom dem bay bëreeg say mag loolu am si làmb ji mais léegi làmb amatul loolu xam nga tax amatul loolu léegi ñëpp ay gaañ la looloo yàq làmb ko mbër yëpp ay gaañ lañ léegi
man bi soo ma fekkee si montagne yi may def samay charge nga ànd ak man si guddee suñu promoteur bi woowee billaahi wallaahi ma bëre ak yow du ma si am sikki sàkk jëlal yor su la neexee yor sama numéro WhatsApp ñuy déggante si ma promoteur bi woowee ñu bëre. ndax yéenay mayante xaalis. waaw ñooy mayante muurin mais su nekkee ay gaan jëmale suba kañ ni am weccit ñu ngi xalaata teral maire yi ba pare bëgg di nekk si di def ay yeneen façon waaw man moom nga nekk sama gaayan nunuxu sax Omar Cissé sama gaayan la sama doomu nday la suñ tëggoon suñu làmb ñu bëre sa xarit yow ñooy ànd guddeeg bëccëg ñu boole leen làmb ngeen bëri kon ça veut dire que mooy bàyyi woo fi kenn yow non suñ bëree ba pare après kon ne nekk gaayan te ñoo bokk koñ cooru jib man ñëpp laay bëreel après ñu nekkaat ay kon ne nekk gaayan su avance bi ñëwaatee yow ñëpp ngay bëreel tey bu ñu la fekkoon foofu jox la avance su laadum yow di nga ko jël laadum soo ma joxee avance am ma jël ko waalo laa dañuy laadum mel ni mi nga xamante ni dañuy bëre ma parcelle la nekk non garaawul dañuy bëre dañuy bëre énergie la mag laadum bokk nañ mbapat ba taay waaw mais dañuy ànd di entraîner suñ bokkee boppa day mel ni xamantewul dañuy mel ni xamantewul ku ne da ngay lijjanti sa bopp ku ne da ngay wut loo yóbbu sa kër mais liy mbapat du arène waaw mais xam nga rek yow yaa ma gën a xam parcelle ak parcelle mbooloo ngeen war a daje loolu garaaw na de laadum sama mbokk la waalo la maanaam moom ñoo bokk benn sant léegi yow ñu gis li nga xamante ni gars yi ñu ngi koy nguriñee muy président CNG bu bees bi waaw nit ñi naan est-ce que moom mii waroon nañ ko fee teg ñii doon wax ay Tyson ñii doon wax ak Yékini ñii doon wax ay Moustapha Guèye ak ñeneen ñoo xamante ni dañoo bokk ci làmb tey ñu jël koo xamante ni xamuñu ko yow tey boo ñu si doon wax lan nga ñu siy wax loolu moom dem lu mu si wax du bari xamal lu tax parce que gis nga yàlla mooy suñu borom moo dogal Père Alioune Sarr jóg na fi moom lañ fi teg yaa ngi dégg moom kenn teg ko fi yàllaa ko fi teg nan ko fa baax heure bu waree jóg day jóg est-ce que comprendre nga Père Alioune Sarr ban ko fi toppee day jóg dafa mujj siisu baale nag affaire yi que ñu deseni si loolu ba tey Père Alioune Sarr moom mu nga xamante ni làmb fu mu àgg nee nañ moo ko fa àggale tey ñu wax tamit lu bëree bëri nee nañ dañuy dagg seen xaalis yi moom li mu doon dagg si mbër yi seen xaalis yi ñi nga xamante ni mooy ñu mel ni ñoom Balla Gaye Tapha Tine ñii naan dagg na ma 8 millions ñii naan 7 millions loolu gisuñu ko ba tey ni mu fi jógee tey ak ngeen indi benn koo xamante ni fële rek ngeen ko gisee bokkul si làmb wala tey doon comme lu mel ni Tafa Gueye wala Tyson tey ngeen xëy rek teg ko noonu baa du dundee gi yéen comme noonu Père Alioune Sarr lu dundoon yéen ba yóbbu seen xaalis. non gëwuma loolu parce que léegi ñi mbër yi yeewu nan quoi parce que li mbër noobul la quoi. est-ce que comprendre nga léegi da ngay sangu ba set sol lu set xam nga takk sa montre fii sol say dàll yi mool nga génn ñu ni du mbër est-ce que comprendre nga génn ñu du mbër. kan mooy mbër bi takk na ay fas toog na 1 mois yoo xam ne du laal ndox ñu ni mooy champion bi fekk mbër du loolu mënoo di encaisser muunin bu weex tàll ba pare bëgg nekk dof mbër du dof mbër jantal la mbër noobul la tay si nga bu nekk ki musul am mbër dëgg jantal lay doon man su ma gisee mbër bu set bi jam sama xol day sedd man tey soo ma fekkee si bërëb da nga may seet si mbër yi waaw man da nga may génne si mbër yi te pourtant si ma simee koo romb la nga ni non du meew taxaw mais yow groupe boobu nga xamante ni Gris Bordeaux moo ko jiital mooy loolu nga xamante ni làmb ji ñoom ñëpp ñi ngi si di si waxtaan ba ñoom tijji noon groupe WhatsApp boo xamante ni mbër yëpp ngi si des fois ñu dikk daje foo xamante ni dañuy waxtaan làmb jéeg yëpp yow groupe boobu yow yaa ngi si non groupe boobu bokkuma si parce que jour boobu dew ma woon parce que jour boobu dafa fekk ma nekk Liberté 6 fekkoon ma am benn dóor boo xam ni dafa jàmp xam nga des fois liggéey da lay téye ma am job boo xam ne dafa ma téye moo tax dew egguma fa woon mais juste après man seetaan naa affaire yëpp waaw mais Gris min jiital yéen est-ce que d'accord ngeen ci waaw non grave parce que Gris ñoom ay expert làmb lan grand yi yàgg nañ si bagage yi ay ñooñu kenn xam waaye ay ati at yoo loolu du ay caaxaan wute naa ñun ñi nga xam ne ñun dañuy soog a débuté yaa ngi dégg dañuy soog a débuté ñoo ñaata combat lañ def ñooñu duñ xamul si làmb ba léegi duñ ko xamati xamoon mais instant bi nii huis clos bu ñu bëgg def rek man moo ma def problème nan mais mu mel ni yow tey ñoom seen dernière réunion dañoo dégg Siteu doon wax di simb ci kaw kii bi di wax ba aalu ba sànni micro yi moom daa mel ni jiital bi ñu jiital Gris Bordeaux wala ñooñu moom daa mel ni àndu si non loolu moom pour man dara nekku si parce que Siteu Gris Bordeaux du magam papam la Gris papam la du magam
parce que ñun ñëpp mën nañ ko bàyyi. yaa ngi dégg doomu aadama da ngay dara rek def naa ko àddina amul solo daal. mais wax na foofu sànni micro bi simb daal di sànni loxoom. Baye Mandione di wax ak moom mu sànni loxoom dem. tey loolu. ku mel ni Siteu nga xamante ni mi ngi si làmb ji. tey bu dee bëri àdduna bépp ay bàyyi li ñuy def dem seetaan ko. est-ce que moom war naa doxale noonu. waaw non parce que xelam moo toll foofu rek. mais ku si mel ni yeneen mbër champion yi duñ def loolu xalaatuñ ko. mënoon ko defee feneen fudul foofu franc grand délit. xam nga mais comme bu fa la xelam toll dañ koy bàyyi après moom dina sib quoi waaw. waaw jëm kon yow ñu jox la sa kàddu mujj yow looy tàggoo. waaw maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di la siyaar yow mii sama gaañaan nga xamoon yàlla moo nu boole te lu yàgg dëgg la. dëgg la dëgg la Dakar du ma bëggal sa bopp. dëgg la sa maag yow dafay yàgg aslam bu njëkk. dëgg la dëgg la xam nga maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp bàyyiwuma kenn surtout maa géwal yi ñoom dañ bokk si man. yàlla na yàlla defal jàmm. waaw ku si mel ni Baye Zal. xam nga ñoom jaaree as samay fils lan. boo yooyu tamit ay jëndal booy lan dañuy jàpp dañuy taxaw dañ may taxawu daal. ku si mel ni Talla ay ñoom Karim borom Brésil Cheikh Bool. samay nit lan. ak sëñ Fallou mais yàlla na yàlla def jàmm. sëñ Maam Mor Mbacke. kooku dama koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. parce que màggal gi dañ dem këram. wax dëgg yàlla dal këram. mu teral nu. jàmm rek lañ fa am. xam nga mais muy sëriñ Mbàkke bu baax yàlla nag yàlla yokk leeram xam nga may ko gudd fan ak wér gu yaram sëñ Mamour. yàlla nag yàlla guddal sa fan. xam nga sama papa ak sama yaay yàlla na yàlla defal jàmm xam nga bàyyi leen fi bon fekkee sama njëriñ parce que man maay taaw. yow yaay taaw maa waral lépp. ndeysaan xam nga foog ma jaayante reyante pour den dimbali paa bi ak mère bi man loolu mooy sama mbébét. ndeysaan waaw man loolu rek kese sama mbébét man mère bi. yàlla na yàlla dogal ma dem ba jëndal ko kër rek. billaahi loolu rek mooy sama àdduna instant bi waaw mais du dara. waaw maa ngi ñaan yàlla gars yi ibbi làmb ji. ñu toxalaat ba si kanam. waaw parce que man tamit xam nga bëgg naa bëri tamit namu naa tax ma. non namu nga tuus. waaw ngemb li tamit teg naa ko nii rek mënul continuer quoi. non day ñëw nga corona ñu jige fi léegi gars yi. waaw ak ku mel ni sama grand mbay. mooy sunu patron. ku baax. ndeysaan ku baax mu ngi noonu nit ku baax. billaahi wallaahi taala soo leen àndee liggéey. luñ la fay lañ koy fay. mais teewul sa xaalis du si dagg dërëm. kooku yàlla na ko yàlla defal jàmm. guddal fanam. moo tax du ñàkk dara lu ne dina ko am grand mbay. amal jàmm grand bi. lii leen indiloon li nga xamante ni mooy cey li si làmb ji ngeen àndi seeg seen doom seen xarit muy Ndakaaru kon yeneen i bis ak yeneen i champion yoo xamante ni dañ leen di indi fii. cey li si làmb ji ñu leen di jox dig daje ba beneen yoon jaajëf. del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer